asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ak yéen fii ci Al Bustaan TV seen bi nga xam ne jàng ak jàngale moo ko tax a jóg leeralaat xam-xamu diine ñu wéyaat ba tey ci zaadu sawi taallum li rabbihim waraahatul muallim mu ne faslu fi adaa'il arbaati buntu bi dafay leeral ci adaa'il arbaati ñeenti noonu yi nga xam ne nit ki dafa war a xeex ak ñoom mu wax ni yaa ayyuha subyaanu jaahidoo ida arbaatan li kay tafuusu bil hudaa yéen waxambaane yi jaahidoo na ngeen xeex ida arbaata ñeenti noon yi li kay tafuusu ngir ngeen réussir bil hudaa ci ak jub ñeenti noon yooyu ba ci njëkk mooy nafsun bakkat sa bakkan wa dunya ak adduna suma saytaanan la in kañu rëb ma al hawa ànd ak sa bànneex mu ne kon xeexal bakkan adduna saytaane bànneex nee na xeexal ak ñeenti noon yooyu bu ko defee da nga réussir ci li nga bëgg ci ak njub aiqatan ay pak la yow xam ne dalay baare anil mu'in ci kiy dimbalee yàlla subhanahu wa taala lil kulli képp kenn ci ñooñee nag ñeenti noon yooyee sijnun am na kaso buñ ko mën a tëj ngir punir ko wasilaaxun ak nganaay loo xam ne da ciy sukkandiku yo lamu boo xam ne xameef na ko fadxiloo na ngeen tabbal kenn ku ci ne ci kasoom wa kasiroohu ngeen dammate ko faltas la moo bu ngeen ko defee di ngeen mucc fa nafsu bakkan nee na tus janu def na ko tëj kaso bi joo i tawil ci xiif mu yàgg ngay tëjee sa bakkan kaso ngir mu yaru wa maa laha qaydun si waaxu yu lan nee na moom day bakkan amul benn jéng bu ko mën a téye bu dul xiif ca la gën a siiw amaa si laa xawaa naka nganaay li nga xam ne ca lay sukkandiku ba mën laa gaañ alla si ba nga xam ne xat tam na u bihil muti ca lay baaree aji topp ji yàlla ji ba mu mën a def la nga xam ne moo ko war min hu dan ci ak njub fa si ba boobee mooy rek foo tollu sa biir fees ak ñam nee na loolu moo nganaay loolu ci la bakkan di jaar ngir xeex ak yow wasijnu dunya nee na kaso adduna moom bu bañee mu not la nee na kaso gi nga koy tëj mooy uslatun nga beru bul di def xumbaare foo nekk rek toog ci jeetaay yi di xàqataay na ngay faral di beru di weet di jàng alquran di xalaat subhanahu wa taala di jàng dersu xam-xam yi bi ilmi ci xam-xam beru waaye ci xam-xam uslatun bi ilmin beru ci xam-xam waaye waxul beru ci leneen de wa amalin ak jëfe xam-xam di wàccil mu'til fahmi ngir jëm yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy joxe ak dégg amaa si laa xaanaka nganaay li nga xam ne ci la mën a xeexe moom adduna allasi bihi tubbiit ca lay yàqe fa huwal muxaalatatu mooy jaxasoo bi xayri mufiidin ci loo xam ne amul njëriñ jaxasoo foo tollu nekk ci jeetaay di xàqataay di waxi adduna ak loo xam ne amul njëriñ wa sijnu saytaane moom kasoom gi nga koy jéng bilaa xilaaf ci lu am lu wuuti zikrul illaahi mooy tudd yàlla foo tollu sa lamiñ nay tooy ak tudd yàlla nga yore tur yàlla bu wër ak jàng alquran bu ko defee mooy kaso bi ngay tëjee saytaane almaani i aji tereja almuaafi ay aji féexal mu yàlla subhanahu wa taala amaasi laahu allasi yasuul bihi muti an nganaay li nga xam ne ci la mën a gàññee aji topp yàlla ji ba jëkku la moom saytaane fa huwa mooy alxufoon ak càggante nee na saytaane moom càggante rek lay bañ ci kii boo sàgganee rek mu jëkku la wasijnu li xawaa nee na bànneex moom kaso gi nga koy tëj mooy sijnul xawaa fi nga koy tëj mooy sukuutun amaalam yakun sa faida nee na nga noppi ci loo xam ne amul njëriñ noppi bañ di baril wax foo nekk di wax rek ci lu amul njëriñ nee na loolu day may doole bànneex waaye noppi bëgg a wax ci loo xam ne waroo cee wax nga téye sa bopp bañ noppi nee na loolu mooy kaso bi nga xam ne day rey bànneex war na ama ak xewal ya ama si laahu allasi bihi yasul nee na nga naay lim la mën a jëkkoo moom bànneex mooy fa kasaratul kalaami sax san jëm ji fa kasaratul kalaami fil fu dool nee na nga bari wax lool foo toll di wax rek ci ay waxi caaxaan ay waxi adduna nee na bu ko defee sa bànneex da lay jëkku pour baare sa digg ak sa borom subhanahu wa taala
kon sëriñ bi foofu la daanelee buntu boobu. buntu bi mu jeexalee téere bi moo ci topp incha allah ñu ngi sàkku bokk ñi topp ñu rek incha allah vidéo bi ci topp ñu wéy ba tey rek ci téere bi ci ni ko sëriñ bi jàngalee. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu jaa ngeen jëf ci Albustan TV.